93 la ñuy ànd mag Saliou Bal ànd nañ 10 ans taalibe sëñ Saliou Mbàkke la 10 ans ànd nañ ko mag moom fu ñuy tukki ñooy ànd fonctionnaire la woon boobu nekk banquier la woon waaye wali yu piir la xam nga lu tax ma ne wali yu piir la Cerno Yaxya li moo ko génnee ci gémmiñam ne ma Saliou Bal wali yu la Cerno Yaxya du waxant mu ne na ngeen ànd de boobu man la Saliou Bal Cheikh Ñang mi Malick Sall Abdoul Hamid Sarr ñu bari lañu woon ñëpp lañ doon àndal xaadira ngi ci ñëpp a nga ci bés ma ñëw mu ne Saliou Bal min al awliyaa yi ci waliyu yi la bokk ñu jógee fii dem mbaaleen fam dëkk baayam Ibrahima Bal la tudd da ngay dem ba Pekes nga continuer sëñ bi nit ñi dañ maa xamut man fu ne dugg naa fa fu ne góor gi boobu am na téeméeri at ma ñëw mu ngi ci ñu ngi ko fekk demal nga laaj Bal ñu ngi ko fekk ci bunti kër gi mu taxaw ne dama yëg ne sëtu yonent baa ngi fiy ñëw te boobu waxuñ ko ñu ngi ñëw ma ñëw mu ne ma yow laa doon xaar at bii duma ko génn dal ne Saliou Bal dënk naa la Chérif Ibrahima dënk naa la Saliou Bal keroog ci yaayam lañ njëkk a jaar Thiès boobu dafa tabax kër gu ne ñum dugal ci yaayam moom Saliou Bal kër gu rafet yaayam kottane woon ci kër gi ba mu yàgg mu jël kenn ci soxnaam yi yóbbul ko yaayam moo tax le professeur Maam Ousmane Ndiaye doon wax na ci ñëpp bàyyi xel ndey du caaxaan ku la raw ci sa ndey la la rawee xale yi nag yéen xale yu jigéen yi surtout fonk leen seen ndey yi fonk leen seen ndey yi fonk leen seen ndey yi ndey du morom kuy kall-kallee sa ndey doo am teraanga doo baax ndey du morom de baay baax na de waaye ndey du morom fonk leen seen yaay yi ajjannatu taxta aqdaami ummahatikum ba ko yonent bi wax baay a ngi toog kenn wooye falut baay na ndax bu baay amuloon ndey du am waaye yonent bi dafa ne ajjannatu ajjana taxta aqdaami ummahatikum mu ngi nekk ci seen suufu tànku ndey yi ku xamul ndey mooy yaay boobu comme Sénégal dégguñu wolof mais yaay du olof ndey mooy wolof baay mooy wolof papa du wolof ndey ak baay mooy wolof piir yaay ak papa du wolof dañ ko abbu fonk leen seen ndey yi fonk leen seen ndey yi fonk leen seen ndey yi ak ñi may seetaan ñépp ku la raw ci sa yaay la la rawee ku la raw ci yaayam la la rawee wa xamalathu ummuhu wahnan ala wahni wa xamluhu wa fisaaluhu fi aamayni an nushkur lii wa li waalidayk yàlla gis na bàyyi di lu tax waxu ko yàlla dofut de mu ne ndey moo ëmb doom ndey moo ëmb doom wa xamluhu mu ne ëmb ga wa fisaaluhu ak ba mu koy nampal ba muy yeggal fii aamayni 2 ans la diire mu ne anishkur lii sant ma wali waalidayka ak sa ndey jooju sant ma man yàlla ak sa ndey ji door a indi bàyyi wali waalidayka kooku Seydina Aboubacar a taxoon yàlla di wax yàlla Seydina Aboubacar la doon tàgg foofu sababu nuzul bi Seydina Aboubacar ku fonkoon ndeyam moo tax li mu am ci yonent bi mu am ko ku la raw ci yaay la la rawee waaw li nekk ci sa suufu tànku yaay noo ciy jotee yi xamtalu moo la koy may déedéet da ngay jël sa loxo ndeyjoor bi teg ci suuf sa yaay jël loxo tànku càmmoñam teg ci sa kaw lex di waxtaan ak yow te doone moo lay may barke moo lay may barke de yombul de waaye yaay nag yow da ngaa soof billaahi di nga am doom ju la mbéj ba nga dali fale yi da nga mën a yónnee nag yaay balaa ngaa noppalu rek mun naa la fobeereel fii defal lii defal la ba mu la ëmbee di doñ mënoon na la cuuj rek nga dee ci biir bi ba mu lay nampal bu la fattoon tuuti rek nga étouffé dee amoo looy fayee sa ndey dudu dangaa mën a yónnee yaa bon
ngeen baal ma àq Saliou Baal boobu nag muy wax mu ngi fii Fass Mbao fukki at yu teg ànd nañ ko maag moom dañ fa jógee tuuti rek papaam génn àddina ci la jënd fii kër Fass Mbao ñu mujj def ko fa imaam léegi nag màggat na man ñi ma doon àndal yëpp màggat nañ maa fi des de te incha allah nii lañ may gis rek may ñummi maa ko liggéey li Thierno Bachir wax barke salaatul faati balaa mag nit di gis may koroxi wala ma yor ya di nga dee ba ma fi de dafa am mission bu may dox te yeggagut te loolu àndut ak màggat ma wax leen ko tey ngeen dégg ko am mission bu may dox te yeggagut te loolu àndut ak màggat cim nañ jaamu ji yàlla li Thierno Bachir doon wax dul caaxaan de nañ jaamu ji yàlla ku jaamuwut yàlla doo am yàlla ku jaamu yàlla nag loo bëgg yàlla teg ko ci sa loxo Diomaye Faye ngi nii président Diomaye sàllaluwuma ko barki démb rek la fi toog 2023 nekkul dara mënul dara ñu ne ko ràpp ci kaso bi am na wala amut tey ko ànd ak moom di nga torox ku ko miin ba jaxasoog moom buy tukki di nga soxla visa ban avion ngay dugg présidentiel première classe foo wàcc doo gis sax sa passeport dañ leen di xàllal ngeen jàll escorte topp leen kii bu ma nee loolu lu rasulullahi man nit ñi nañ bàyyi caaxaan président Diomaye bii bu ma nee loolu boo ko demoon léegi ñaan ko 100 millions bu nayut may la ko ndax kees